Félicitations, félicitations à notre chère équipe, le Sénégal. Félicitations. Félicitations. Allez, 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 les lions. Xam nga c'est vrai que neexul ah. Donc le champion d'Afrique, ou bien équipe championne d'Afrique, jël la coupe pour 2 ans d'affilée. Ñu ñëw coupe du monde gars yi dañu vurc neexul nag neexul de contre la France bi dóor ñu 3-1 contre la Norvège ñu dóor ñu ñaata la sax score yi metti na de man moom j'étais découragé moom c'est vrai man moom dama découragé woon parce que contre Norvège deuxième mi-temps bi seetaanuma ko j'ai même pas regardé. C'est la même chose que démb contre l'Irak. Premier mi-temps la seetaan deuxième mi-temps bi j'ai quitté la salle parce que li ma gis dem gars yi football man xawma Sénégal bii bu Sénégal bi laa xam man dama xam Sénégal bi nga xam ni dañuy def dañuy placer le départ une très bonne équipe très soudée, une équipe solidaire ku nekk xam sa morom li mu mën ku nekk xam lan la mën di ko joxe di ko laaj ñu koy jox muy def li mu war a def man équipe bu laa xam une très bonne équipe boo xam ne buy jouer les Sénégalais sont contents sont fiers de leur équipe ngay sentir ne que y a des patriotes dans le terrain y a de vrais Sénégalais yoo xam ne dañu gëm seen drapeau ils sont là pour dominer et pour gagner que ce soit muy le staff que ce soit muy l'entraîneur et les joueurs ñun équipe boobu la ñu xam mais début coupe du monde bi alhamdulilah heureusement que démb on a battu l'Irak 5-0 ba tax ñu qualifié bu dee dafa am ñoo xam nag dañuy jug ngir yàq pour Sénégal bañ a sori soyez des Sénégalais s'il vous plaît soyez des Sénégalais donc bu leen alal jaral dara ci àdduna dara gënul neex fidèle à sa patrie fidèle à sa nation fidèle à son pays et son équipe dara dàqul loolu xam nga la mooy drapeau non mandarga bu garaaw la donc man li may souhaiter mooy que le Sénégal mu nekk une équipe qui sera en finale finale nag lu ne mën na ci am lu ne mën na ci am mais li may souhaiter mooy le Sénégal arrive à la finale donc coupe du monde bi te mën na nekk nag Pape Thiaw gis nga nit doo xeeb sa bopp parce que ñi ñuy footballal ay nit lañ comme ñun lii gën a am solo mooy gëm xam sa bopp gëm li ngay def nekk ci à fond gëm ni war nga mën a dóor koo jàkkaar loolu bu ñu ko defee rek on va réussir ba pare le pays solidaire que ce soit les politiciens du pouvoir et de l'opposition bu kenn yàqal kenn bu ñu yàqalee suñu équipe Sénégal la ñuy yàqal nekk leen ay patriotes nekk leen ay vrais sénégalais alal war lañ jaral yéen nii waaye ñaanu waay allez, allez, allez les lions. Allez, allez, allez les lions. Donc Sénégal en finale. Jërë ngeen jëf, abonnez, likez, partagez le maximum la vidéo. RTV